mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jëriñ. wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya ghayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya ghayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman biqira taati wassadadi muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi la silta ma yaw sarin wa qadiya aw طار وتارد أخيار من القلد وسافدا كل شيطان بما معه ومتفا لسبي الإحسان بالسفد ومسبا كل أحسان نديق بها في الدار أفئدة يا مسبا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi nuyu mbokk jullit yëpp rawatina mbokk taalibe yi niñ ko baaxoo defee rek ginnaaw bu ñu jullee ajjuma ci ajjana fi teew Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Moustapha Absa ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Serigne Moustapha Absa gi yëpp ci liggéey bu mag bi nga xam ne da ko baaxoo taxawu ajjuma ju jot muy ñaan yi nga xam ne dañu koy ñaanal Serigne bi nga xam ne ajjuma ju nekk ginnaaw julli gi dañuy bàyyi yitte yëpp daje fii yeesalaat ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaanal Serigne bi ñaan yi itam liñ ko ci defal mooy waxtu wu ne alxuraan jiñ koy jàngal Serigne bi day fexe ba mu gën a bari ajjuma ju nekk danañ ko jàngal ab lim ci alxuraan jàngal ko ak ab lim ci xasida ak njàngum kuréel ndax loolu ak bëggam la woon moo tax Serigne bi di ko defal mu mel ne nag ñaan yooyu nga xam ne moom la ñuy ñaanal Serigne bi ci ajjuma ju nekk bu ñu duggee ci biir weeru koor wi noonu itam li ñuy wéyale liggéey bi Serigne bi day wax ñu def ko ñam yoo xam ne day méngoo koor gi waaye ci biir loolu itam ajjuma ju nekk ni ma koy faral di waxee moom Serigne bi benn mu def liggéey bi wala mu jox ndigal kenn ci taalibe yi ñu def liggéey bi mu mel ne nag tey jii Serigne bi dafa jël ndigal li jox ko koo xam ne mën naa ne kenn la ci Serigne Moustapha Absa waaye kenn la ci jëmmi Serigne Khadim mii Serigne Khadim Bayla muy Serigne Modou Mbaw Serigne Modou Mbaw mu kóor ak joor ñu gën koo miin ci Modou Mbaw mu ndaw mu doon koo xam ne bi Serigne bi tàmbalee liggéey bi rek la ko ci Serigne bi dugal ndax Serigne bi day wax ne képp ku ma xam sa pëstéef danaa la dugal ci liggéey bi kon nag Serigne Modou Mbaw mu ndaw moomu moom la Serigne bi jox ndigal Serigne Khadim ñam yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci ajuma ji di ko jox ñi fi ñëw di jàngal Alxuraan ak xasida ak mbooloo mi koy soxla moom la Serigne bi jox ndigal mu def ko te yaakaar naa ndigal li njëkkut tey kon nag Serigne bi day wax ne liggéey bi ku ko def rek ak ku mën a doon ñu yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu cant lay doon ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan jëmale ko ci moom kon Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax mi ngi koy ñaanal bu baax suñu borom may ko fan wu gudd may ko ak wér àggalil ko yéenam ci liggéeyal Serigne Touba ndax moom ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci Serigne Moustapha Absa waaye ñëpp xam nañ bu baax ab taxawaayam ci Serigne Khadim mii ci loo xam ne man mën naa koo seede bu baax a baax ndax loolu la koy firndeel am na bis boo xam ne toog nañ ci keppaaruk Serigne bi ñuy tudd Modou Mbaw moomu di am lu ñuy seede ci moom ba Serigne bi ne Modou Mbaw mu ndaw de ku baax la loolu man fa la mu fekk kon nag loola bu dolli ko ci jëf ji nga xam ne moom la ko Serigne Khadim sant mu defaat ko te yàgg na koo def loolu dana laaj ñu sant ko waaye ñu seeral ko jëfam jooju nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy liggéeyal Serigne bi di ko liggéeyal njabootu Serigne bi kon dañuy ñaan rek jëf ji yàlla nangu ko te ak boole ko ci jëf yam gërëm te fay ko laqal ko fu yàq yëgul
di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا صلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقراء الطاعات والسدد